sa loxo mooy si jël gaañ solal la ko. Nga nekk nga ñu say reetaan bi ñu xool leen dof yi dëkkate booba comme ñu li ci biir booba bàtti na nekk ci biir. Est ce que waaw léegi ñu solal la gaañ yi nag amul problème waaw jàmbat xibaar ñaan aywa yàlla def nga judd alhamdulilah la nu ñaanoon yàlla nungu na ko. waaw léegi nag li ci des yàlla gën a nungu li ci des. allah kii moom boo bëggee mu demee nag day dem de waaye nag. day am nu mu demee. day am nu muy demee marque may wax ma ne day leer rek. rokki mi rokki. waaw de marque su may wax day leer mel ni midi. day mel ni midi. man kay mun nañ ko song doolu jub amul problème. moom kay moom. li nga wax boo ko dee def moom. ma def lu may def mu taxaw. incha allah yàlla bari na sutura. waaw ma ne yàlla bari na sutura.